الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi dellusiwaat ni nga xam ne lañ ko baaxoo ànd yéen ci diina nasiha. seen mbokku Saliou Ndiaye ñu war a dikk ci xaajub ñeenteel bi. xaajub ñetteel bi ci lañ génn, ñu ñëw na ci ñeenteel bi ngir tomb bi nga xam ne lañ jëloon doon ko fàttale doon ci waxtaan mu jëmoon ci wàllu politique ak diine, naka lañ ko gisee. ñu ngi yemoon ci fii lenn ci borom xam yi wax ne l'islam mënut a nekk te lu dul dafa nekk ànd ak politique muy siyaasa, muy doxalin wu rafet. andi woon na la ñoom ñooy yoonal, ñooy atte, ñooy sampu defar tali yi, ñooy indi école yi, ñooy indi ndox mi, ñooy indi lamp yi, ñooy indi courant bi, ñooy indi faj yi, ñooy naan yu ba yëpp ñoom ñoo koy doxalal. ba tey ñoom ci seen boppit ñooy ñi nga xam ne ñooy tëral luwaay yi di ko atte. kon nag bu ci ab jullit yorut wala bokkul ca ñoom, soo waa kon du mën a soppat dara foofa, du mën a digli dara foofa it nag. kon loolu foofu lañ tegoon sunu baaraam ci dars bi ñu génn. kon loolu boo demee ci almuslihun mun a xarakat ixwaanul muslimun, ñoom loolu lañ indi. boo ñëwee nag ñenn ñi nag muy jihaadi yoonu yi, ñenn ñi dañ ne politique bi daal l'islam dafa war a xeex ba jëlee ko fi. ñoom noonu lañ gisee ñoom jihaadi yoon yi doon wax ne kon dañu fee war a jihaad ba jot ci nguur gi. loolu bu ngeen gisee ñu gis léeg-léeg ci yenn dëkk yi ndax ñoom ay jihaadi yoon lañ, ñoom loolu lañ gisee ñoom noonu lañ gisee. kon gisee woowu it am na ci ñoo xam ne noonu la ñu doxee ñoom noonu la ñu doxee. lii nag baax na ñu xam ko ba yenn saa yi ngay dégg yenn jafe-jafe yu mel nii ak yeneen yu mel ne yooyu yëpp da ngay xam ne kon charia la, borom xam-xam yi ñoo ko indi ba tax na kon léeg-léeg muy faral di feeñ. kon loolu mooy li nga xam ne mooy li am ci doxalin wi ak borom xam-xam yi ni nga xam ne noonu lañ ko indee. kon borom xam-xam yi noonu la gis bu ko fee nag sunu Sénégal politique bi nga xam ne ñu ngi koy def mooy da ngay créer parti ngir jot réew mi, te boo ci jotee nag nga doxal woo xam ne mooy li fi nekkoon. ndax bu ñu fàttee ne Sénégal li nga xam ne mooy doxalin li ko ëpp lu ko yoroon mooy ci colonialisation ci la doon dox. moom ay luwaay yi fi nekk, luwaay yi nag muy seeni doxalin ku ñëw la cëpp da nga cee dox. boo fee nag ngir nga mën a bokk ci politique boobu da ngay créer ab parti. boo ko defee nag mën a wax la nga xam ne moom nga bëggee ngir nga mën a dugg ci biir ngir mën a jot ci yow. te wax nañ la bu dee kilifa yi ñoom amu ci kenn koo xam ne wuute ngi ne ci war naa politique, moom mooy politique gu l'islam. loolu moom amu ko ci kenn ku ci wuute woon, kenn wuutoo ci. waaye lañu wax moom kenn wërta jël diine, jël baalu politique di ko ci woote, di ko politique. maanaam doo jël baatu diine di ko politique. loolu moom ñoom ñëpp maase nañ ci ne lu wërtam. ñoom waxuñu ne kenn wërta politique, waaye dañoo wax ne kenn wërta jël baatu diine di ko politique su fekkee politique gu l'islam la bi nga xam ne moom l'islam bëgg. loolu moom li muy baax amoo sañ-sañ di ko def. kon wuute wuñ ci loolu ñoom kenn wuutewul ci ba tey ci nitu diine
war naa dugal loxoom wala kaddoom ci bu réew mi amee ay jaxasoo am ay jafe-jafe mu dalal leen wax ca. loolu moom ñëpp maase nañ ci ne mënut a ñàkk te la koy firndeel mooy saa su jafe-jafe amee nga dégg ñu ne kilifa yi dañoo war a wax ndax ñoom rek ñoo mën a dalal. kon gis nañ ne nit yi diine yi mënuñoo ñàkk ci politique bi ndax saa soo xam ne dem nañ ba jaxasoo am wala ñu toll fenn fi fokk ñu yëkkati seen kàddu te buñ koy defee yëkkatee réew mi dana dal lañ bëgg dana mën a am. kon loolu moom ñëpp maase nañ ci ne xam na ne mënut a ñàkk ndax su waa rek bu jafe-jafe amee ñoom rek ñoo mën a delloo si li nga xam ne mooy doomu aadama yi muy population bi. ñoom it nanguwuñ kenn di jël diine di ko mbubboo ba tey loolu ñoom ñëpp kenn ku ne xam na ko loolu dëppoo na ci. ba tey ñenn ñoo xam ne diine mbirum personnalité la mooy nitu pas-pas la nitu maanaam xaqiida la pas-pas la boo xam ne kenn ku nekk la nga gëm. diine kenn ku nekk la nga gëm te kenn warul forcer kenn laa ikraaha fi diin kon kenn du forcer kenn ci diine. ñu ne kon nag réew mu nekk kenn ku nekk ñi fay dund dañoo wuute ay pas-pas ñii lii lañ gëm mooy ñii ay julli lañ ñii ay masiixi lañ mooy ñi gëm yonent yàlla Isa ñii ay majusi lañ mooy ay juif yi kenn ku nekk nag ak la nga gëm. ñu ne kon loolu mooy laïcité loolu moo ci am te bu dee mbirum diine moom diine la kon nag su fekkee dañ na lee kon diine moom dafa war a nekk ne politique nekk ne ndax boo jëlee diine nga bëgg cee tënk ñëpp te bokkuñu luñ gëm bokkuñu parce que soobaa kon ñu ne ñoom loolu tax kon dañoo war a séparé wu. moo tax kon ñu ne indi baatu laïc kon mbirum laïc la ñuy doxal laïc nag moom su waa ñëpp ci bokk moo tax ñu ne kon siyaasa bi kon politique bi ñëpp ko bokkoon. bu dee diine nag kenn ku ne sa diine kon ñoom ñenn ñi ne lañ ko xaajaw mooy diine la politique la ndax ñëpp ci bokk ndax jullit bi mën naa politique yéefar bi mën naa politique juif bi mën naa bouddhiste bi mën naa politique. bu dee diine ñi nag yow la nga gëm rek nga gëm kee gëmlee ñu ne kon loolu mooy li am ci fànn boobu. bi loolu amee nag kon xarakatu ixwaanul muslimun muy muslimun daal di wax ne ñoom déedéet dañoo war a wut parti samp ko nag léegi dañoo war a samp parti ngir ñu yor réew mi nag ndax bu fekkee ñi dañ na léegi laïc la kenn ku nekk sa diine bopp la kon nag kooku nitu diine kooku mooy kii politique ba tey mooy kii politique kon kii politique bi am na fu mbokk waaye loolu kon wërtu yàq dara ca la nga xam ne mooy di politique ba kon day gëm lam gëm waaye te bu jotee ci réew mi nag mu doxal ca la nga xam ne mooy di bandute. moo tax ñoom xarakatu ixwaanul muslim mooy wax nañ kon ñoom dañoo war a politique samp suñuy parti wut suñu mbooloo ba mën a jot réew mi yor ko ci yoroon wi nga xam ne yortu maandu lay doon. loolu moom la ñenn ñi wax. bu dee soufisme yi nag ñoom dañoo wax ne nan defar ruux yi rek ca yem ca buñ jege benn nguur gi. loolu moom la soufisme yi muy suufi yi loolu lañ tënk ñoom dañoo wax ne daal ab suufi yu muy ab sëriñ lay taxawaayam mooy na defar ruux yi doomu aadama yi seeni jikko kon na yem ca loola moom na muy def mooy na taxawal yor ay daara di defar doomu aadama yi fexe ba defar seeni jikko seeni melokaan duñu rëy duñu soxor duñu añaan duñu sàcc duñu rey waaye di liggéey waaye maandu waaye tey dimbalante. lii moom la nitu suuf yu lii war a def fexe daal ba defar roo yi moom kenn nag mbirum àdduna la war a def moom kon ñu ne ñoom ñaar kon mënuñoo nekk ndax kii defar roo yi bu jaxasoo waa àdduna yi subaa kon damay defar na mu ko bëggee du ko amee. ñu ne kon nag kon ñoom nañ féetewoo rek ya nekk ci defar ruux yi te loolu ci lañ buñ xoolee jën jamono ji daanaka loolu mooy li nga xam ne mooy li am mooy niti diine yi ñoom
doomu aadama lañ fexee defar ñeneen dañuy defar doomu aadama rek ñoom defar doomu aadama nag bu ñu ko defaree mooy taxaw mën a yorum réew mooy taxaw mën a nekk koo xam ne dana mën a amal njariñ population bi, dana mën a amal ay bokkam ak jëmmam ak ñeneen ndax defar nañ ko ñu ne kon nag kon ñoom lay seen liggéey daal mooy nan yem ci defar ruux yi rek ñoom ci loolu ci lañu nekk mooy suufi yi. kon mbokk yi loolu mooy taxawaay bi nga xam ne am nañ ci muy féete woowu ñu ne nag dëgg nag bu li amee équilibre bi nga xam ne moo war a am kon fokk ñu jël doxalin wi buñ bëggee doxalinu politique ak doxalin wi nga xam ne moom la borom xam-xam yi muy niti diine yi mën a tax réew mi jëm kanam. kon ci anam yi la ñuy def mooy ñi nga xam ne ñooy politique fokk ñu ormal ñi politique fokk ñu ormal ñoom politiciens yi ñu respecté li nga xam ne mooy doxalin wi ndax nit ñi dañuy njabootu kilifa yi moo tax kon ñi nga xam ne ñooy politique fuñ mënti bokk ak luñ mënti doon nañ am worma nañ am respecté ci doomu aadama yi ndax doomu aadama yooyu ñoom ñooy nitu diine yi kenn ku ne am nga ci njaboot boo xoolee ci biir am nay mbooleem turux yi ñu ngi ci biir ci biir dëkk ci biir réew mi nga xam ne ku ne nga ca kilifa diine gu nekk am nga ca njaboot ca biir moo tax ñu ne kon kii politique boobu li muy def mooy day fexe ba doxaleen wu rafet wormaal ñëpp ndax ñëpp njabootu kilifa yooyu nga xam ne ñooy kilifa diine yi lañ. ba ca tege mooy ki nga xam ne mooy politique moom dañuy def ngir njariñu réew mi kon kii politique na ko def ngir njariñu réew mi waaye bu ko def ngir njariñul boppam wala intérêt personnel déedéet na woote parti na yor réew mi ngir njariñu réew mi loolu mooy ñaareel bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi politique war ngaa fonk loola ngir ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy doxalin wu rafet. su boobaa nag nitu diine ki nga xam ne dafa beru fële seen warugar mooy ñu yar nit ñi ci jaamu yàlla ci tàggaleen ci liggéey ci doxalin wu rafet ñoom loolu mooy seen te loolu ndimbal la ci ñi nga xam ne ñooy pëti ñoom ndax su fekkee nit diine ki moom dafa nekk ca loola di defar nit ñi di leen yar di leen tarbiya di leen jaamaloo yàlla di leen liggéeyloo su boobaa kooko kan lay defaral mooy politicien bi lay defaral te su boobaa kon léegi ndax nit ki su boobaa kooko du sonal kenn ndax jaamu yàlla lay def liggéey tey jariñee te maandu te du lor kenn te du def luñ koy aaye ndax dañ koo tàggat ba nga xamante ni moom ca loolu lay sax ñu ne kon su boobaa kon noonu la nitu diine ki loolu mooy rolam ci société bi su boobaa kon ne féete woo defar ruux yi waaye ñu ne kon politicien bi da bañ a def nga bañ a def sa njariñul bopp mooy fexe ba yor réew mi waaye lépp sa njariñul bopp la fexe ba fàggu ci am ci lañ ci war a def ci lañ war a def am ci jekka ca ñu ne nag bul def ngir loola loolu mooy li war ndax ñoom li ñu wax mooy nitu diine ki amul esthétique mooy tarixe yi amuñu esthétique kon ñoom mënuñoo samp parti mënuñoo samp diine mënuñoo samp parti parce que ñoom citoyen la ji doon de waaye mënuñoo nekk ñoom ñoo xam ne dañuy woote ndax amuñu esthétique boo xam ne day wane ne nitu diine ki am na sañ-sañ ci foofu ndax kenn defalu ko fi mu Sénégal bu ñu xoolee lu ne am na esthétique ba mu des li nga xam ne mooy xalifa généraux yi doo dégg ñu ne xalifa général di murit li mooy esthétique wala bu tijaan wala bu xaadir wala bu layen wala bu ñeseen doo ko gis kon loola amul cëslaay ci li nga xam ne mooy ci wàllu politique bi kon su boobaa kon lu ñu leen di defar rek dañ leen ko defaay amuñu esthétique kon loolu moo tax kon ñu ne kon ñoom nañuy defar roo yi rek nañuy defar rek lu mooy te ñoom ñu yor la de moo tax képp koo xam ne nekk na fi di yor nguur gi rek da nga leen wormaal waaye nag amuñu esthétique waaye dañ leen wormaal ba
la ñu bëgg ngay ànd ak ñoom ci loolu yi mu daaran ci rafetlu waaye ndax amuñu esthétique te bu ñu amoon esthétique moom yu bari dañ ko ban ndax bu ñu xoolee bu ñu amoon esthétique comme ni nga xam ne noonu la Europe def bu ñu xoolee chiese yi nga xam ne ñoo nekk fii te ñu muy labbe yeeg ñi nga xam ne ñooy yor wàllu église bi dañoo am esthétique boo xam ne dafa am lu leen gouvernement bi ameel ñu koy joxe lu mel ne lemp yi ci masalan 1000 per cinque yi nga xam ne moom la ñuy joxe mooy par année kay liggéey am na lu ñu dagg loo xam ne léegi loola foofu la jëm ci ñoom ñi nga xam ne dañuy fay lemp am na loo xam ne ci ñoom la jëm ba tax na ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne mën nañ seen bopp am nañ doole ndax la ko war a mooy dañoo am esthétique bokk ci gouvernement bi nga xamante ne dafa am lépp lu leen di sédd dañ koy sédd ci turu ci seen esthétique boobu nga xam ne kenn ku ne gis na ne 1000 per cinque yooyu mi ngi ñëw ci ñoom boo demee ci yeneen yi lempo yi dafa am ñoo xam ne lañ war a fay foofu lay jëm ci ñoom loolu nag ñun sunu turux yi dañoo amut loolu waaye nag teewul politiciens yi ku fi ñëw da nga leen wormaal da nga leen jox seen àq di masalaak ñoom di dem ci ñoom waaye nag amuñu lenn loo xamante ni day wane ne ñoom lii moo tax waaye lépp ci rafetal rek te xam ne ñoom nit ñi seenu nit la kon loolu mooy li nga xam ne moo am ci wàll woowu ba tax na kon foofu la ci borom xam-xam yi toll muy diine politique ak suufu yoone kenn ko réglé sa war a gar kon xam naa rek dañuy teg foofu suñu baram incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh